mangi ñu képp ku fi téw di ziara képp ku fi téw di ndokkel wa daaira bi ak wa dëkk bi nuyoo bi ma yëkkati nag avant fu mu bàyyikoo ki ñu yàlla booleel ci jamono tey ni ko Maodo waxee léegi ni ma sa sëriñ sa bàyyi sa wéttal man yi suñu bàyyi suñu sëriñ suñu wéttal suñu wéruwaay suñu sag képp koo xam ni kii sa yaakaar yaa ngi ko aaj gannaaw yàlla ci kër Seydou Hadj Malick mu nekk sa bunt Sëriñ Abdou sa sag la waamul benn sikk képp koo xam ni kii yaa ngi tudde sa bopp jullit Sëriñ Abdou sa sag la mosoon naa wax fii ci at yi passé ñu leen moom day léeg-léeg mu mel na dangay wax di ràcc jëme ci sa kanam waaye lu ñëpp seedee ñëpp war nañ ko mën a dëggal dama fi waxoon ni bare na ku nit doy nga doyloo ko yàlla def nga toog ak Sëriñ Abdou bala ngeen di taqalikoo daa gis ci moom loo xam ni sa waay nga ko yéene woon waaye ci Sëriñ Abdou la ko yàlla def ku bañ akku nangu ku feeñal akku nëbb loolu moo di leer daa xool Sëriñ Abdou ba mu yàgg nga wiccax sa bopp te doo wax la tax nga wiccax ko tey waay bu sama waaja meloon na kii loolu rek la tax wiccax sa bopp bu ñuy jëlee ci moom nuyoo ak ziara ak ñaan bu bàyyi koo ca moom te loolu bu ñu leen ko waxee mën ngeen ko gëm ndax moo daan toogandoog ñun fii wéttali ñu sagal ñu ñaanal ñu aar ñu dem ci kattanu yàlla waxoon naa fi David ni mbare na lu ñu naan ëpp naa wuute waaye ëpp naa wuute yàlla rek ko mën a sago mën a saxoo doomu aadama lu mu fekkee tey mën na ko wuute ëllëg te nekk fi nag di dund yàlla dogal na sëriñ bi daan ñëw di toog fii nga xam ni ci mbaaxam bu mësee wax ba noppi du ñu bëgg lu dul tas jàng yi waaye nit ñi ñoo daawul doyle ci mbaax waaye dinaay wax ni Sëriñ Abdou fu mu jaar wax ba noppi ca dëgg-dëgg làlli rek te jibbee fa des boo bëggee soof toppal ci gannaaw Sëriñ Abdou di wax moom it nag yàlla dogal ci kër Seydou Hadj Malick li fi ne moo di li war a am su amee ku la magee benn waxtu nga jox ko ceru benn at xaruma jooju ak sàmmonte boobu ku ci nekk de ñun ñu nga ca ku ci nekkulit fas nañ ci yéene nekk ñun
Inch'Allah. Mu di baat bu ko mësee yëkkati dafa naan jox naa ko Abdulaziz lu mu wax loola laa wax. Mu di baat bu ko mësee yëkkati dafa naan jox naa ko Abdulaziz lu mu wax loola laa wax. Mu nit mu ñu Abdulaziz neex loolu it sëriñ Abdou neex na waaye faf nag Abdulaziz naqadi wuñu. Xëy na sax xel li ndox xel gaaw na jamono ji it laaj na loolu taawiil waaye li ma leen wax de yàlla xam na ni sudul woon dëgg it du ma ko wax. ma leen wax léegi ni leen ku nekk ci kër Seydil Hadj Malick te bëgg sagam foo gis ganaaram war nga jënd dugub waaye nag ku ñu naan El Hadj Malick la jur wala mu jur sa bàyyi foo dégg turu El Hadj Malick war nga taxalikoog sa sago. suñu mbokk yii suñu cousin yi yii di way xam nga ñoom géwal lañu ñun taalibe lañu ñoom dañuy wax ca kaw ñun ñuy wax ndànk maanaa yalwaan ak wayaan moo ñu boole moo tax ñu bokk diggante taalibe géwal wayaan ak yalwaan rek la moo tax fu ñu toll rek war a yëgoo dañuy wax ni ku la tax a gën koo warul woon a gën ku ne sa sanga te bare na foo dem ñëpp simi seen ñëpp simi seen mbubb ñi la yeewoo suñu la ne yeewoo ba nga nangu war nga dugg ci ruq seet lu mu doone yow loo ca doon mu liggéey bu rëy bii fi nekk ñi koy jëriñoo doonu ñu ca dara te ci la ñuy def lu nekk nag kon nag lu mu laaj ci xorma rek war nañ ko ko jox mu ñuy wax xamal leen ni ko Maodo waxee léegi Abdulaziz sama maga waaye man it na jaayam laa yàlla def bu ñëwoon fii toog tey moog Maodo rek ay seq wax ji jàng yi ñuy njëkk jàng fii dama leen ci sama loxo lañu ko teg tegaat naa ko ci loxo Maodo moom laa tegi ci loxo ba léegi jëluma waxoon naa leen fii ni leen loolu waaye xañ Maodo boo ma ko joxee ma gantu la incha allah ma xam naa ni façon rek nga may jox sëñ Abdou nag moo ma yónni sëñ Abdou ma yónni moo fi yónni Ousmane Fall mii léegi ni ko demal ci Serigne Mbaye ni ko reeroon naa ba ànd ak ñi ma àndal war a wut si ndar bu ma teg ci nit ñi lay benn lay waaye maa ngi leen di xamal ni ki nga xam ni fu mu rëdd nga jaar fa rëdd na fu wuuteeg tànt boobu tey maa ngi jëm feneenati mooy suñu boroom ku jóg àgg rek dogalam moo la yóbbu waaye boo bëggee fu boo nammee fu yàlla namul doo fa dem mu ngi nag kon naa ko jotalal loolu kon man jotaay yu ndaw laa fi toog ñuul ko mbooloo mi ziaraal ko ko
nokkelal ko daaira bi nuyul ko wandar mu joge nak ci kaddu bayam momit turandom serignam weru wayam wettelam ñeekati nuyo bobu diko jeme ci ilimanu rati bu dekk bi mudi alhaj omar diallo yekati bu ni mel jeme ko ci imam zawiya bi di suñu baye alhaj mamou ndjay yekati bu ni mel jeme ko ci alhaj tidiane ñang ak alhaj lamine kebe mito munit buñu den nuyo nañu ko jotalal nuyom alhaj Ousseynou Fall ci magu zawiya bi la magako tere tew jotalal ko nuyom alhaj Ibba Mbeng jotalal ko nuyom alhaj Doudou Mbeng wax ko ni yegna waye tew yombu ko waye nak fu mu toll ni ñaan ñu koy sét fat nak sama nuyo dugal ko ci nuyo Serigne Abdelaziz mu dugal ko ci nuyo bayam mu yëkëti waat ko diko nuyo gouverneur bi di Mbagnick Ndiaye gouverneur de la région du fleuve mu koy nuyu diko ko beral mu mok personnalité administrative yi nekk ci dëkk bi yëpp mu jiite leen mu koy nuyu diko xamal ni nuyu nañ ko ngir cër bi waaye bërëb bi ak li fi xew ñoo ko bokk ñoo ko moom ci yéene ci pas-pas ak ci tofeel dafa fekk nag ni moom nit la ku ñu fi indi teg ko fi waaye ni ñu bëggee diine di ci sonn li ñu diine jaral jaral na ko te Mbagnick xalwu gëmm la nangu na njoos waaye nanguwul ngëpp ca sa baraam mu sax ca sab Mbagnick nanguwu ko benn bés dama ko téléphoné ko Mbagnick mu ne ma ne ko Habib Sarr dootul ñëw ndal buñ deetee gàmm yaa koy gàmm ndax dama ko déglu ca Ganjol ba mu wax fa wax joo xam ni kaddu gu daanu aaya wala xadiisa ko gunge ma déglu ko ca goxu Mbaaj mu def noonu ma gis adjoint gouverneur bu Dakar mu ñëw représenté gouverneur ca Diangu Zawiya ba waxtaan tëral tam bàyyi ci suñu loxo indi lef ci tariqa indi lef ci sharia indi lef ci sunna xam naa waru ko traité waaye ubbi na gunt ma ne ko yow de ki la fi yónni yow adjoint nga ki la fi yónni bu fi teewoon ñu wax looleen yéen ñaar dinaa am gàcce ndax ëttu diine bu toll nii ngay kilifa di doomu diine ñu war la jox kaddu nga war a wax lu nit ñi mën a jëriñoo su mënulee lu bon bon lii fokk mu am gerse fii nag xam na nit ñi daañ fi jaaxle sax ñun moom day gouverneur du fi wax déedéet kër bu ma njëkkee gis Mbagnick laa ko ne ñun kat suñu tant duñu jox kaddu gouverneur mu ree jox ma loxo Mbagnick Rousse bokkul di buggee dimbale
dang koy pagnalé lamiñam bamu bañ ca wax lu dul dëkk suñ ko joxone kaddu dana ni Abdou Diouf né té Abdou Diouf yéggu té du nekk dëkk mané ko mbañi dama mëss tok ak ben sous-préfet ci dëkk ñoom jim dramé mi ñuy gam mak moma dënd ñu jox ko kaddu mu ni président moma yebal président moma yoni président néna président néna président néna ba togaat ma togu mu yagg ma ko bas ko nuyu ko ni ko na nga def mu ni ma ma ngi fi ma ni kay sous-préfet bi mu ni ma waaw mu ni ko man de xawma la waye dama deñ kumpa nak bëggoon la laaj mu ni ma ma ni ko sa digënté ak sa borom Abdou Diouf la yoni mulima qu'est ce que vous voulez man lay def man lay def mume seug bi xam nga rek ma ñew netali ko mbañi bima ko koy netali mune seug bi taxawal ma netali lako man man ñu malako ma netali ndax kon ko waxantel moma ko netali mané ko nak lol la lay bañal nekkal julit ci suñu biir rek ñu yëg li nga doon waaye li nga amé muy mission nga amé mu won ma ni ma lu ma mën a jàpp la tax ma jàpp loola lay gën a fonk mu ne ma man su ma demee ba am tarika itam la tax ma jàpp tarika loola lay gën a fonk ma ne ko loolu lan la mu ni ma sunna ak sharia xàmmeewuma ku ma bokkal tarika ak ku ma ko bokkalul man daal xam naa ku ma bokkal diine diine nag moo am priorité ci man te mbañi man nga ko jox kaddu fii mu wax fi loo mënu la wax nga sikk ko ni dafa bare wax te ku barewul wax dafa wax loo mënu la wax rek dëgg la ma yem foofu koon ci mbañi ñaar la yàlla yàlla jàppale la waaw bare ndombay tànk nag du tere gëm yàlla ndax loo judduwaalewul mu dab la mën nga ca ñaaw jort ni léegi mu taqalikoog yow te di buur di bumbi di nit njaay moo ko gën di nuyu Abdoulaye Chimer Diaw ah bu ñu nuyoo Abdoulaye Chimer Diaw nag dañuy nuyuwaale Tidiane Sylla politique ñu ànduñoo kenn contreñu kenn xanaa la góor ga doon wax rek ca tamu yalwaan kat ba ca tamu élection yo muy wër di yalwaan te xàmmeewul kër yi mu amee xottu potam di tëgg naan laminuma sengooruma maa ngi ci fàllu ba sànni jot ma sànnil ki ma neex dellu ci fàllu ñun nag sànnente wuñ ci sax faf ñu di ko nuyu di nuyu itam suñu mbokk di nit ku baax di nit ku yiw di morsiroom ñaan yàlla yàlla ñu yàlla wuute wuutu ci moom sereel yaramam delloo ko sagoo defal ko mboolem jullit yal na ko yàlla def bi yaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo di borom guddi gi di mboolem ku ñuy wax daaira
wala mbollem ku ñuy wax ab julit dila ko tuddé tay ji bayyi nga sa soxla reug reug yi ba ak ci fi xam ngeen ni nakaru xew xew bu reey nga fay xew bu mat lay waye li fi daan ñew rek fi ñew kon dañ leen sant ci seen téway sant leen ci seen yek ci suñu digënté ak ñoo té nit kat bu jaxlé rek ni xalaas bo bay Allah fa sess ak si nañu ci xalaas nak Yalla fa sess ñi ñaan Yalla nak diko tant bi dé mbolem ku fi tok lo dé am nga soxla bo fanano mudi bo mën wax wala bo mënul wax ñi ñaan suñu borom tabaaraku wa ta'ala mu may ñu kenn ku lolu gar ci yeen yalla yalla dugg ci mbiram fajj ko ba mu sotti nang ko ba yalla len yalla fay waye rek li xalé yi di way toujours di wax ni bu jamono naxade soxla yi bare nga bëgg mu faju te kenn du ko faj ko dul yalla so bëgge mu gaawo faju seetil yon yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ما غاب ما يدعو بجاه محمد degulen
sa doom dem di xale bu jigéen te sek xale bu góor bu saay-saay sa doom woyewul mu nax ko fecciloo ko jox ko mu naan te xamul li muy naan lan la drogé ko yóbbu ko paasante ko moo ki moroomam mu ëmb ca te du xam kan la koy jiiñ waaye it mu jëlee ci jàngoro bu bon boobu dugal ko sa kër seen doom rek la lu ci xew ci na rek seen doom la waaye yéene leen seetaan ma yaakaar nag ni bu dee wàllu diine sëriñ si nga xam ni lu ñu def boole leen ca ñuy dund ci ndar te fu ñu dem jéem a yëkkati kàddu wax fa lu nit ñi mën a dégg war nañu génn ak seen njaboot gi leen nangoo topp manifester ci diggu dëkk bi ngir jëmmu diine waxuma manifestation toj bi tirine mais wane ni lii am ci dëkk bi duñ ko fi nangu am nañu fi nit fu mu nekk am fa devoir am na fa droit bu dee côté administration centre yeeg formation yeeg association yi yi ñuy créé bare na association éducationnelle ak centre de formation éducationnelle ak nangam nangam mais nañu ci fexe ba débauche bi wàññi ko ndëgam ma du la ñàkk te dañuy wax ni bu fekkoon ne li fiy xew ci 15 août état bi gëmm ci daf fi doon xew 14 août ñuy gàddu yet wut ci gouvernance kon du xew kenn du ko seetaan balaa càgg rek alkat yëpp génn ci mbedd bi waaye seetaan bi ëpp na téye leen seen i doom dara gënul doy di jur doom ba defe ba noppi defe ni moo la gën sa doom am na BFM nga ni àgg na sa doom am na baccalauréat nga ni àgg na sa doom nangam nangam ndar xale lu mu tuuti tuuti boo ko nee na nga def mu ne la saa sawaa rek la bëgg a wax saa kenn xamatul lu muy niru xale yi tuuti yëpp kenn du ci wax maa ngi fi sawaa rek la ñuy wax te nag di ko wax ci anam nga mu bane saa loolu bare na fi ba mu nit yuy yiw yi nga xam ni amuñu sër pantalon rek la ñu wax nee nañu dafay lifir lifir yi di leen lëjël dara yeesu dem ba tëdd jot nga simmeeku di tëdd yow borom kër gi di góor sa doom nit di ko xaar ci bunt kër gi nga teg ci sabët mu rombale di génn te yow yaa ngi tëdd nga daan ko bugul guddee ah fu mu jëmati xanaa na nga teel a xëy si kay waaye bul guddee ci kay bu tëdd jotee kay guddi na bu tëdd jotee rek guddi na bu tëdd jotee rek guddi na ñaareel bi moo di addina bii ñuy dundee yàlla indi wuñu fi woon pour Alhaji Malick yàlla indi wuñu fii pour Serigne Touba yàlla indi wuñu fii pour keneen yàlla daf ñu fi indi pour boppam wax ñu la mu ñu ñu doy la mu ñuy doyee yàlla dafa ni man mii defar kat bu mag bi maa seet li ma bëgg seet matériel bi ma ko mën a amee ma bind nit ma bind nit bind ko ba mu nu ñum ma taaj ko wax ak moom ni ko yow nit xam nga ni nit nga mu ne waaw ma ne ko xam nga maa la fi indi mu ne waaw ma ne ko xam nga lu ma lay doye mu ne ma déedéet ma ne ko nga wàccee sa bopp ci suuf teg ma ca kaw jaamu rek bu fi sigi loolu rek laa lay doye loolu la wax nit loolu la wax jinne ñaar ñi la ko boole ñi ci des mu noppi ci ñoom waxit li tax mu noppi ci ñoom nga xam ne lu leen taxale ba mu leen waxee ba noppi nag ñu daldi ni bismillah kenn ku ne daldi jublu penku fas yéene def la la yàlla sant yàlla ne la teel nga bul demagum boo ci jubloo di ko liggéey boo ma dee xalaat bul xalaat keneen
nit ñom la wax jinné ñaar ñi la ko bolé ñi ci dess mu noppi ci ñom waxit li tax mu noppi ci ñom xam na lu leen taxalé ba mu leen waxé ba noppi nak ñu dal ni bismillah kenn ku ne dal di djublu pen ku fasiyene def la la yalla sante yalla ne la teyal nga bul demako wo ci djublo diko liggey bo ma ne xalat bul xalat keneen genn ci alaaj malik genn ci serigne touba man kenn rek la man yalla ñu mel na alquran dafa ni jaamu len yalla wala tushriku bihi shay'a jaamu len yalla waye bu len ko bolé ak leneen nek len ba paré tan vid bi la yalla may loy neex nga def fi yalla dogal nak nitu tay fa ñu yobbu alhadji malik ak serigne touba ñom yobbu wuñu fa won seen bop serigne touba dafa am ben jamono nit ñi bëgg ko yobbu fofu mu wote ne te limi dana dëng dama ko takkul trop waaye ma dugal ci xel daal nee nañu dafa woote ñëpp ñëw mu ne leen waaye man de dama doon jàng alquran ba am fu ma ak si gàkk xamatuma la ca topp ñu ne ah sëriñ bi bu gagee kan moo koy mën gàgganti mu ne gàgg naa de ñu ne sëriñ bi fu mu gagee mu ni dama doon jàng ba ci maasa laka kum fi saqara maasa laka kum fi saqara yàlla nee na bu ëllëgee dafa am ñuy laaj ni yéen ñi dugg safara lu leen ci dugal mu ni maasa laka kum fi saqara qaalu lam naku min almusallina walam naku nutimu lmiskina wa kunna naxudu maa alxaa'idin wa kunna nukadibu bi yowmi ddin xata ataana alyaqin wa ma tanfa'una shafaatu shafiin nit ñi daal di ko gàgganti ci loolu mu ni nag bu ëllëgee na ko kenn ku nekk layil sa bopp te génne ma ca man daal di walbatiku ni allahu akbar ku ma toppit maa ngay topp yàlla man waaw loolu moo tax man la mag ñi tey jii ñu képp ku nekk koo koo gis foog na sëriñam teg ko place charia foog na sëriñam teg ko place sunna wala mu foog sëriñam teg ko place charia foog sëriñam teg ko place sunna yooyu yëpp mu taxañ denc ba kañ koo bokkulul tariqa sa noona waaye yéen bokk diine de waaye bokku leen tariqa sa noona nga def ko noonu la yàlla buggoon nga génn ca la mu santaane woon nga génn ca léegi sax dem nañu ba ci nga bokkal tariqa boo demee par exemple ci wawante yi daa gis ñaar ñu rombante tudd ñu nuyoo lu tax dañ ñu bokku ñu sëriñ kon bokkuñu tariqa parce que nekkatuñu ci tariqa tariqa tëral na ay chartam ni la boo jëlee tariqa bi koo gis mu di jullit te xamuloo ko ki nga teg sa bopp teg ko fa rawatina ki nga xam nga ni nag ki ma bokkatul sëriñ dootuma joxanteeg moom loxo yaa fa des ak say per waaye chekh tidiane taxali ko mar yow mu ci kenn wax sa bopp donte alhadji malik la jóg gannaaw gi moo di rafet leen njort nit dafay rafet njort wala boog mu wóolu borom am soxla xëy di ko faj di ko wuti nit am soxla xëy di ko wuti ngay seet nu mu koy wute jeeg fu muy jubloo ba tarde moom muy ndéew doo indi dara dara jaru amul la ñaaw njort ci nit ñi bu ñu solee mbubb fu ñu la ni jaaroon na fa ca bëccëg nga jaar fa di laaj fu mu jëlee mbubb mi waaye moom def fan yi dafay solu rek mu dal jaaxal na moom lu mu war a def am na nangam fu mu ko jëlee dem na ndakaaroo lu mu fay wuti yooyu yépp
tabel sa bopp. Yooyu yëpp tardal sa bopp la. Te nit ñi ruusatuñu fenn. Xam nga dégg nga waa jooju tisooli, kooku tisooli gémmiñ la dugg ba kenn. Waa jooju tisooli léegi ci bakkanam la tis ba gémmiñam la tisoolee. Soo demee dafa mere nit nga laaj laal lu war a dox seen diggante mu tisooli ko. Ma rek lay demee. Meloon na ne noo rek lay demee. Mu mel la ko it yooyu yëpp du jëriñ dara. Yàlla noppal na ni. Yàlla nee na yi baax yi nga bëgg yëpp di ko wut. Boo ko dee wut ci loxo nit ñi doo ko fa fekk, maa ko téyel sama bopp. Su yomboon ku jur doom sedd ko ca. Su yomboon kenn du fanaanoo sa noon ci dëkk bi. Waaye nee na maa ko téye. Innal fadla bi yadillahi yuutihi man yasha. Dénku ma ko kenn, niw ma kenn téyel ma dem te ñëw. Niw ma kenn joxal ma diw yóbbuwaaleel ma. Maa ko téye, maa koy joxe fu ma soobe. Kon nag na xel yi dal. Doom ji nga gën a yéene jàmm. Yéene rek nga ci am, waaye mënuloo ko jox jàmm. Kon mënuloo ko xañ sa noonu. Kon nag am fi noonu matatu ko. Ñu war a noppalu ci yooyu. Beneen bi ci des. Moo di wax naa sànq ni ñun fii de lu fi nit dee fanaanoo nga soxla. Suñu borom dafa wax ni ceeyal man daal nit ñi li dox sama digganteeg ñoom lu tuuti la. Ngëm gu dëggu ak ñàkk maa ragal rek. Ngëm yi dëggootul ragalatuñu. Lu ñu bëgg a def def, lu ñu bëgg a wax. Kenn saamatul, kenn xalaatatul dara. Waaye cee way ñaar yooyu kat bu ñu ko delloo si woon rek kenn dootu ci fanaanoo soxla bu fajuwul. Ragal yàlla gëm ko dëgg-dëgg. Walaw an ahla al qura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Yàlla nee na bu ragal amoon ak ngëm gu dëgg foo dëgg sa tànk rek ma pëtëxal la ko xeewal génne fi. Foo toll ma xaraasa man mu sotti ko ci sa kaw. Waaye nag lii ma leen sant nanguwuñu ko, li ma leen wax gëmuñu ko, li ma leen tere bàyyiwuñu ko. Fa axadnaahum bi ma kaanu yaksibu walakin kadabu fa axadnaahum bi ma kaanu yaksibu. Loolu rek moo ñu tere dem. Dinaa wax ni li ma gën a jaaxal moo di nit koo xam ni guddi gu nekk mu téye kurus fanaan ci kaw der. Allahuma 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 allahuma. Waaye nag yonent bi am na lu mu ci waxoon. Nee na koo xam ni kii loo def lu naqadi yàlla la. Ci lekk lu naqadi yàlla la, lu xaram la. Li ngay sol lu xaram la. Li ngay naan lu xaram la. Fa nga dëkk lu xaram la. Walbatiku nag foo toll naan ya rabbi ya rabbi ya rabbi. Nee na yàlla du dëmmooyu tan xam lu teg ca. Su ko defee léegi mu mel na ko rek yi ñu manqué yooyu rek la. Te ñu war delloo si daal suñu bopp. War delloo si suñu bopp rek tuuti ci yàlla. Delloo si suñu ngëm. Xam ni itam nag jamono bi kat mi ngi bëgg a yàgg. Te kenn ku ci nekk lal nga fi ay pexe song ko, waaye pexe jëriñul dara. Pexe jëriñul dara. Nga war a bàyyi pexe yooyu bon seet ni dellul ci yàlla. Yàlla moom noppal nañu ba noppi. Ñu leen di beesalaat suñu ngërëm ak suñu cant.
di sant mbollem ko fi tok goor di len denk ni len yeen it njabot gi liko yak sen loxo ngi ci biir ndax eta ci bopam waxna legui ni setan na waye borom keur yi setan nañu te liggeeyu eta bokku ci nak dugg ci biir keur yi nan fi ngeen di balé fi ngeen dul balé yu koku yoonu eta nekku ci sa jikkooy bop ci sa biir keur yoonu eta nekku ci koku ya ko momal sa bop defaral ko ci sa biir keur ya wa defar sa jikko bop ci sa biir keur da duma ni ñepp de waye bare na borom keur yu ñak jom legi ñak jom bi passé wu di denc jigen amé ko ci biir keur gi xey démissioné ci sarji yépp niko mënatuma dara jigen ci liggéeyul gorul yettu nga niko mënatuma dara fu mu jëm te bu añ jotté nga añ ci bay laj ataay fu mu jëm fu ndaw si jëm bu ndaw si mëné dara nak yenn say légui kat da ngay def na say morom digeen ñu bax ñi dal légui moy da nañu fay ndox d'accord ma fay lampe bok ngeen tégalé ñetti bimestre mu calculer ni ndox mi mu la fa affecté pour nga diko fay mo gëna yomb électricité bi mun la légui comme sonnes mo senele mo gëna jégué yow difa dem man may dem sonnes dal di renverser affaire yépp éliminer yépp génné yépp génn ci lépp lolou bax ñaawna dafa am yo xamni boko day wax dañuy ré way ñaawna te dafa xew goor man na nak jigen bok ba télé mënatul dem mënatul dik amul dara jabar je di degul ye di indi ci keur gi waye ni leng di xey grand place di dem ye di wasifa ji ya nga ci jakke ji do umpule dara do terre fenn te do indi walé dara ci keur gi te bal nga ñew bu tebeski jotté nga ni waaw yow ya de yaangi tok rek sa morom yep ngi yeng wa do setti diw ndax mu dimbalé la bok mu la yow mi gurmane loko top nga ni ka no man suma démé gor ñi xam nga duñ leen may yeen digeen ñi lañuy may ci ban condition nga bëgg ko ñu mayé ko sa jaba xam nga da dañ koy mëna sa ko may wala dé han dañ koy pers sa ko may wala dé nga fa jigeen rek mi la yalla ni won samal wattul aral san ci mbedd bi pour ben am am dara jaru amna nañ ñukoy def te rusatuñ ko lolo tax goor ñu bare suñu duggé seen biir kër yëkëti kaddu seen jabar def naan nous ci seen bubu rek waxo ñom dugg ci biir ñila yow loy wax yow yaangi taxaw ci diggu kër gi ñëpp di la dégg lu nga naan tubay ñaari loxo koy tak seet lu koy tak ben loxo yo xana da nga dof wala da nga nekké nga naan man xalé yi lay waxal doy di dal di dik lolu baax nañu and jema gaddu ci suñu responsabilité ndax xam nga ni kër gu nek la nga fay daw la fa gën do ko fa def fayé ko fukki jinni wër amé kër bu ko fay loyas fay ndox fay lampe jënd dund xam nga ni fukki jinni mënuko bu soté yalla ci japp amna fu yalla di jaar kër borom kër du ko yek kon nak nañu démissioné ci yenn pexé yi té déllu wat té yalla dafi istislam fofu waji néna boromam tok ci jakké jé rek dañ yalla man dé la ma joxon jéx ni té ñëbot ga nga fa ya ma gëna xamni nak jéx na xamone nga na mu tollu légui nak maangi ni maangi dellu ci kër ga xaaruma la fenn nak fu la neex jaar ma fa
benen way ni ko ah legui de degna li nga wax yalla kon dama fi nekkal yalla jox la li nga yobbu sa keur mu dal nangou ni ko jere jef yow de baxna way dama la bëgg laaj bala ngay dem yow li nga am xana du jeex mu ko akay mu ko dang fi dul jog mu ko akay mu ko bo fi joge fumay jëmeati kon lu da nga ni buma jeexle te na delu ci yow bo jeexle wala nga joge fi fumay jëmeati mu ko kokku de xamako mu ko kon bayima fi ma nekkon ki fi dul jog te du jeexle bayima ak mom ku ko neex mu jaar mu waye ci li nga ma jox buma takale ko won dem raja ila allah fi kulli ولا تترك بعده إن كنت في جبل كيف تترك بعد الموت إلى الأبد وبعد ربك مفتوح إلى الأبد لا إله إلا لكن ماني سوغا يكتي نيو جيمي كو تي ماودو yekati ñoy tek ko ci loxom mu tegal ñuko ci loxo kilifa gi ndap buñu ko defare ba mu jek kubeer gu rafet lañ koy ubbe ndax kuko gis mu yaakaru kon suma fabe setup sidi hajj malik tek ci setup sidina ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu man nani dana jek ci ndap lepp mu ko mu meuna yaakaru waye ñuy ñaan yalla bu yaakaro ba nopi yalla bu ci yaak ben yaakar tassé assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh limay wax nak modi dañu bëgg ñu ngi xamal ñepp ñu ñëwoon ni départ bi au plus tard lu mu tardé 9h la yëkëti kaddu ci ndigal ndigal li bawo ñu ci suñu kilifa yalla jaale mu di sabab ci guddi bu teddi gi nga xam ne guddi texe la guddi la goo xam ne itam bu yàlla dimbali te rafet nañu njort ne ca mu dimbali lañu bokk guddi tey daa bokk ca ña muy bind ci diwanu suada as-saadata allati la shaqawata ba'daha abada da bokku ci registre bi nga xamne ñetti xel la cey bind te su leen ci bindé ci mbaxam fa muy jaar ba rawale leen ba shaytané du leen seen ba man leen teum mom yalla yomb nako mu jaarale leen fa ba ñuy wax bes ba ko ñepp di waxe alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dahu وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين قد جينا فهم لنين في خوتي ومن في تاجة نيتي أب أكتخ داجة بأم أبني سيتم من مدي دائرة صفوة الأخيار ak ñi nga xam ne itam ñu ngi ci tant bi di ay jullit waaye ci wàllu naanu waay ñu aju ci yeneen i tariqa dañu am tey gan gu rëy muy suñu sang bi toog ci suñu wet di maulaaye attijaani maulaay xasan ibnu sidi ahmad attijaani ابني سيدنا محمد الكبير ابني سيدنا محمد البشير ابني سيدنا محمد الحبيب ابني القطب الأكبر والغوث الأشهر درج الأولياء علوم الدين صاحب الفيوضات الربانية والأسرار العرفانية سيدنا ومولانا أحمد ابن محمد التجاني رضي الله عنه نوي كون نوي تي بوتيكي دي ستو يوننتي بي دي ستو سيدنا الشيخ رضي الله عنه ديغنتي ماك شيخنا احمد التياني الشريف
kon bu ma ko limé rek ñenti mama dox digënté mak cheikh mama mohammed al kabir mama mohammed al bashir mama mohammed al habib kon ñetti mama ñoo dox digënté mak cheikh mohammed tien cheikh radhiyallahu anhu kon bokku ñu bëtt lool di sant yalla cant go xamné dañ koy dello mawdo ndax mo tok fi ci sénégal bëgg dem fas ci jëm mu xaw ko jafé waye mo am lu mu wax bayyi fi dalalé ko suñu xel ak xelu képp ko xamné da ñew té téyé ci bum bu dëgër gi nga xamné ciat ga nga ci loxo yalla la ci dess nek ci loxol yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam lam cey denk cheikh mu denk ko mawdo wax ni faqul lahum inni wa in kuntu dha nawan fa amruhum amri wa shamluhum shamli man mawdo de mangi tiwawon mangi senegal mangi digante ndar ak te ngey jet dakar ak tiwawon jëm ji de demul way faqul nga wax yow mi am pass na xam am nañ ko de way yow mi am jot na xam am nañ ko de way biñ ko amé lañ ko ñak ndax dafa am liggéey bu mu cheikh sante né nañ ko def nañ ko ko liggéey le fi ci rew mi wutu ko ci wutu ci rasulullah sallallahu alaihi wasallam waye mo bëgg nga xamal leen ñaw ñi ngay fekki faqul nga wax lahum ñeel wa fas né inni naka man mawdo ak kuma njabote luma njabote wa in kuntu dontele dama nek ci ñi may xolé bëttu gis gisu kessé da nawon diko xamné sori distance rek la fa am ruhum sopna yalla ngirum sayyidna cheikh ak njabotam am gi moy sama mbir ken manatu len takale wa shamluhum mbolom cheikh shamli mu jeul di sama mbolo do xam sax kan ban la ci cheikh mom ak ban la ci mom tabarakallah kon bok suñu yalla maye guddi gi mo lay hasan tew duñu man def lu dul ñun ñep ci lam ñu kilifa gi sayyid abubakar ibn al-hajj muhammad al-mansur radiyallahu ta'ala anhu wa sami al-khalifa al-ashraf sayyidina abubakar radiyallahu ta'ala anhu duñu man def lu dul ne ko ahlan wa sahlan wa marhaban sayyidana wa shaykhana wa ibn shaykhina lay hasan bismi shaykhina wa akhina al-kabir wa al-murshid ar-ruhi bi hadhihi ad-da'ira allati summiyat bi safwati al-akhyar وانطبق الاسم على المسمى في الحقيقة والواقع وكلهم صفوة من الأصفياء باسم سيد أبي بكر وباسم رئيس هذه الدائرة وباسم كافة الأحباب والفقراء التجانيين هنا بل وأقول المسلمين بصفة عامة مرحب بكم ونقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا ونستجلي في طلعتكم البهية أنوار جدكم الأدنى سيدنا الشيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه كما نستجلي ونقتبس من أنواركم البهية أنوار جدكم الأعلى سيدنا ونبينا محمدا سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم بكي لون رجل نعمل تكاب ينيوح بمينيب mbolem fu nit bayiko ñu ngi lay nuy ñu ngi lay sant xana yëkëti rek kaddu bo xamne dañuy ñaan te yaakar nañu ne may ngeen ñu ko muy kaddu bo xamne waxon nañ ko fi daw jek ak la ko jitu mo di ñun ñëpp jël suñu ciofel jël suñu pass pass jël suñu lepp tek ko ci loxo suñu kilifa di Seyd Abubakar Mohamed Mansour serigne bi ñu ngi lay ziyara serigne bi ñu ngi lay bëgge serigne bi ñu ngi lay ñaanal yalla sa bëgg bëgg si ya ko xam yalla la ko yalla def li nga bëgg ci talibé muy ñu li nga bëgg ci njabot gi muy ñu li nga yéene sa wayjur wi di Cheikh Hadji Abdoulaye Cissé di sa série di sa baay di sa wetteur di sa lépp ñu am fi mu toll ci yow wala am na luñ ci xam boo
li nga ko bëgg li nga ko yéene yalla na la ko yalla defal te nga fekk ko ñu fekk bi jahi rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tabarakallah wa li kulli qawmin hat wa li kulli qawmin hat yalla neena nit mu nekk mbolo mu nekk jaaduna rafetna suñu jëfëndiko seen xel ñu am njit waaw ñu am njit te njit lamu lay woo daf la ciy jiitu te Sidi Aboubacar lim ñuy woo moo di dëkku dafa mel ne ku ko ci natt daa ko ca fekk li mu ñuy woo moo di wàcce sa bopp dafa mel ne ku ko ca natt daa ko ci fekk li mu ñuy woo moo di jox yàlla suñu bopp dafa mel ne ku ko fa làmb daa ko fa fekk man yut lilillah falan tajida lahu waliyan murshida al wilayatu am na waaye am na wilayat boo xam ne fa muy jëmee ña ko topp ak ña mu àndal seqal ànd moo di sànku sànke waaye yàlla nee na am na awliya yoo xam ne murshidun lañu man maa teye seen nas di leen wom jëme ci siratal mustaqim tabarakallah kon boo loolu lañu amoon ci kàddu rek am na kàddu bi sëriñ war a jëme ci gouverneur bi teew war ko jëme ci mboolem ñi fi toog jóge ci goxu Sénégal jóge sax fu génn Sénégal loolu ci kër laam ñu sëriñ bi lañ koy dégloo dañu bi rek dina ko jox ko moom itam mu mën a wax Sidi Abdulaziz al ibnu insha allahu taala moom mi nga xam ne mooy borom guddi gi di magam ñu yàlla boole di papam moom itam muy rakkam di wéyjuram mi ngi ci yoon insha allah yàlla na ko yàlla sàmm na mu ko daan sàmmi ba mu yegsi ci suñu biir ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp allahuma salli ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim suñu baay suñu sëriñ suñu wéttal suñu wéruwaay suñu sag képp koo xam ni kii bu xéewal bu jàmm bi suñu sa yaakaar yaa ngi ko aj sant yàlla ci kër Seydou Hadj Malick mu nekk sa bu ay xéewalam yoo xam ni kenn mënu ko takk Serigne Abdou sa sag la waaye waaw bokk na ci bi gën a fés ci ñi gën a fés bokk na ci bés bii ak weer yi ñu génn yaa ngi tudde sa bopp jullit mu di weeru koor am ni cosaanu weeru koor mosoon naa wax fii ci at yi passé yërmande yàlla ci jaam yi wala ñu ba mu yàgg mel na da ngay wax di ràcc jëme ci sa wàcceel ñu loo xam ni lii fóotukaay la ñu fóotaat ci suñu ñu ñëpp seen jaamuwaat ko ci mu di jaamu goo xam ne ji moom rek ko jagoo ndax weeru koor dama fi waxoon ni koor ci boppam xam ngeen ni yàlla nit ñi kenn ku ne wut sa yàlla di ko jaamoo na mu la neexee te waaye koor yàlla def nga toog ak Serigne Abdou ba benn xeetu jaamu mosuñu ko defal dugul suñu borom tabaraka wa taala moo waral yàlla ni assawmu li waana aji bi koor jullit bu ko def yàlla nee na du la boolee kenn mu di la fay du wut benn intermédiaire sa digganteeg moom moom ci boppam moo jagoo si mbir loolu moo di li am ci yërmandem ak màggaayu koor gi itam Serigne Abdou ba mu yàgg nga wicc ak sa bopp da doo wax ci la ñu xéewale xéewaay bu séddale koor gi ñetti xaaj loolu rek la tax lu jëkk bi mu def ko yërmande ba lay genn mooy yàlla di tàbbi ba lay benn bakkaar di am ak ziara mu jiital yërmandem ba lu ñëw dijj digg ba ko ca moom mu ni lu fi dox te loolu bu ñu te bàyyi ko ci jaam yi man ngeen ko gëm ndax moo daa ko ci sama biir yërmande sama biir njëggal muj ga ku ko àggale ci jàmm te def ko na mu ko bëggñaalal ñu aar ñu nee na goreel na la yama te yamati ci safara doo ci dugg insha allah yal nañ ci yàlla boole waxoon naa fi David ni moo tax mu ni wutuma benn intermédiaire sama diggante kii woor sama jaam bi nangu tey woor bare na lu dul man ma fayal ko sama bopp méngoo mbiram waaye ëpp naa wuute yàlla rek ko cheytaane bi nga xam ni itam moom moo di dox di dogale nit ñi di leen yàqal yàlla nee na tënk naa ko ci weer bi
dootul mën dara, dootul mën yàqal kenn. Yàlla dafa leeru koor ci boppam. Sëriñ bi daan ñëw. Li ma leen ci wax rek moo di fóotaat sa bopp. Nga xam ni ci mbaax. Far lépp loo xam ni lii mësoon nga ko def ci Bakar. Ba noppi. Musa lay ci safara. Du ñu bëgg def ko it mu di weer woo xam ni bu ñëwee nit ñi ñoo daawul doyle ci mbaax waaye dinaay wax ni Serigne Abdou.